Test, micro-test, test 1, 2, 3, 4, 5. jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi ñu dalal fi koo xamante ni nag dootuñ ko présenté ci les Sénégalais muy Khalifa Rappeur Khalifa ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. saa di la fay nuyoo di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim salaamun qala min rabbi rahimin qulama qadu naran lil harbi atfa allahu wa in yaqadu lazina kafaru la yuzlikuna bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun ma huwa illa zikrun lil alamin yasaay alors di la nuyu soxna Lalla di nuyu waa Sénégal 7 yëpp di nuyu sénégalais yëpp yu seetaan waaw bismillah waaw jaajëf. waaw Khalifa dañuy tàmbalee ci waxtaan bi ak sommet bi nga xamante ne njiitu réew mi jamono ji ma nga fële nga xamante ne moom mooy Angola ñu gis séance bi nga xamante ne jot na fa am muy sommet Union européenne Union africaine moom nag rappelé na li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu droit international ci migration yeeg ak aussi nu mu tudd ci coopération multilatérale beeg bilatérale bi nga xamante ne Afrique ak Europe war nañu ko dox bu baax pour ñu mën a am paix bu durable mais aussi une coopérative récompensée benn soutien boo xamante ni quand même dina amal njëriñ ñaari continent yëpp. waaw loolu tawfeex loolu moom saawaay yaakaar naa président de la république Bassirou Diomaye Faye bu tegee tànk ci sommet bi ngay wax nii sénégalais yëpp la représenté du dëgg kon loolu noonu suñu ndam la drapeau vert jaune rouge yi moo fay flotté tey ci tey moom saawaay xanaa di ko motiver di ko encourager te vraiment di ko féliciter xam nga et que aussi mooy loolu quoi vraiment daal yàlla na ko yàlla may ndam bu yaatu rëy te kawe ci tukki boobu noonu saawaay mu dem sommet boobu noonu du dëgg alors yàlla may ko ci yëkkatiku ndax bu ko ci mayee ndam may ko ci yëkkatiku pour intérêt général Sénégal njaay yëpp lay nekk te pour sénégalais yëpp lay nekk du dëgg waaw kon maanaam sommet bii bu fa amee ndam suñu ndam la xam nga moo tax tey ci tey incha allah rabbi loolu daal nañ ci mën a wax quoi moo ñaanal ko ci maanaam tawféex ak ndam pour intérêt général Sénégal xam nga waaw te tamit rafet njortu que ni tamit intérêt général Sénégal la fay défendre xam nga waaw loolu vraiment dal na suñu xel yàlla bu yàlla tas yaakaar. d'accord Khalifa tey jamono ji digganteem ak premier ministre ba tey ñenn ñi jàpp nañ ne ku ci nekk ci ñoom ñaar war na génn waxtaan ak askan wi pour gën leen rassurer malgré que peut-être ñeneen ñu ngi wax ni problème am na mais bu ñu gisee ni ñuy doxalee ku ci nekk yaa ngi def li nga war a def gouvernement bi aussi mi ngi amal liggéeyam mais est-ce que jàpp nga ni tey aussi war nañu waxtaan ak askan wi wala boog wax teg ci loxo askan wi lu leer dalal xelu askan wi ba ñëpp xam ne daal ñoom ñaar ñu ngi woyal liggéey bi. waaw tey ci tey moom saawaay yaakaar naa président de la république institution la du dëgg moom ci boppam moom moo nommé premier ministre dëgg loolu du dëgg kon tey ci tey Sénégal fu mu jaar fu naqadi fu lëndëm nga xam ni diggante 2021 ba 2024 le Sénégal a écrit ses pages les plus sombres de toute l'histoire générale politique du Sénégal xam lu ma la parce que diggante bi dafa gudd 2021 ba 2024 3 ans yoo xamante ni nii saa waay ci terreur nañ doon dund fitna saa waay kenn newul ci jàmm munoo toog benn 1 mois wala 3 mois boo xamante ni du ñu tàgge sénégalais boo xamante ni ñàkk na bakkanam ci xeex yi pour léegi maanaam xeex injustice ak xeex ay banditisme d'état xam lu ma la kon bu ñu ñëwee ba 2024 yàlla tànn le président Bassirou Diomaye Faye mu nekk président de tous les sénégalais ba sénégalais yëpp kontaan ñëpp di jubilé et loolu démb kasa la de wala boog da ngeen fàtte un jour boobu ba sax muy taw ba ñaan xaw ma Macky Sall wàcc na ci réew mi rek muy taw seddaay da ngeen fàtte saa waay loolu jarul fàtte loolu démb kasa la de matagul sax 2 ans du dëgg kon tey ci tey bu ñu demee saa waay ñun jàmm ak salaam la ñu bëgg ngir yàlla wa rasulillah ñun bëgguñu fitna yàlla nañu yàlla musal ci fitna te yàlla nax rëbb na ku yee fitna yàlla nañu yàlla musal ci seytaane ñun li ñu bëgg mooy xamalan génn ci chômage génn ci pauvreté ku feebar faju ñaaw na ba tey nii heure bi Sénégal laa lay wax nii ngay dem hôpital bëgg faju feebar am urgence ñu lay laaj xaalis
loolu dafa ñaaw te saaga la mais yow hôpitaux yi barki Demba Ndiaye def nañ voté nañ budget yi mais hôpitaux yi saa waay santé bi du am na budget ay milliards yooyu fan lay dugg du am na si ay pàcc yoo xam ne si hôpitaux yi lay dem mais saa waay lan mooy ndeyu man mënu ma comprendre saa waay yow nga feebar sénégalais nga dem hôpital war a faju te yow hôpital boobu si boppam jox nañ ko maanaam budget bu mu war a doxalee si année bi yëpp maanaam médecins yi état moo leen di fay médecins yi nekk saa waay si hôpitaux publics yi état du Sénégal moo leen di fay te lan la leen di fayee suñu xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy dagg ay impôt waaw dëgg la wala du dëgg kon baay ngir yàlla war a sullaa dimbal leen ñu maanaam loolu maanaam ñu ngi siy alerter président de la république ak autorités yi nañu maanaam joxe ndigal si hôpitaux yëpp sénégalais bu munti feebar même bu nekkee milliardaire sax bu ñëwee bu ko kenn laaj xaalis bàyyi leen yooyu loolu dafa salte te dafa ñaaw xam lu ma la sénégalais di am urgence di dem si hôpitaux yi di ñàkk bakkanam wala di dem saa waay ñu koy laaj xaalis di ko négliger ba même bu ñàkkul bakkanam sax muy souffrir loolu war nañ ko dépasser xam lu ma la ñun yooyu nañu bëgg maanaam xam nga santé bi suqaliku économie bi suqaliku ba pare justice am surtout justice pour les martyrs yooyu nañu yàqamti waaye maanaam bu ñu gisee maanaam benn nit ndax léegi bëgg na nekk président 2029 di génn di wax loo xam ne ay politique kese la coow bi amoon fii récemment lépp ay politique la te seen intérêt bopp kese na ñuy xeex di ko défendre maanaam ñoom lijjantiwuñu sax askan bi bugguñu ñu faalewuñu lijjantiwuñu xam lu ma la waaw ndeyu mbi ligi ndax muy Ousmane Sonko parce que malheureusement Sénégal fii dëkku complexe la Sénégal dëkku naafeq la dëkku complexe la waaw yàlla ñu si yàlla musal sama réew la ndax mais loolu su ma koy wax sax maanaam du saaga de mais gàcce la si man parce que dama koy ñaawlu te boo gisee ma koy wax dama koy dénoncer pour maanaam sénégalais yi changer maanaam attitude ak comportement yooyu noonu xam nga lu tax yow tey say boo xoolee Cheikhul Chérifu Al Khalifa loolu saa waay démb kase la du dëgg jamono boobu maay fàlligu ñu ngi nekk ay xale yu ndaw man jamono boobu maay fàlligu sama waa gaale ñëpp naa non xale bi wàllu la xam nga voilà ba benn instant sax ma leen di tooñ ne leen waaye kii xale la comme ñun kii du dara xam nga voilà léegi yow tey si tey yow Cheikhul Chérifu Al Khalifa ñii nii léegi ñoo ko gëmoon c'est le même peuple xëy na ñii nii seen wayjur yi la xam nga voilà seen wayjur yi ñoo toppoon Cheikhul Chérifu Al Khalifa naan kii nitu yàlla lu nañu waxoo donte ni à l'époque amoon na ay benn ñu si mel ni Sidi Lamine Niass yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu si barkeem yaa ngi dégg Sidi Lamine Niass doon na dénoncé ak ay yenn boroom xam-xam di dénoncé ne kii ñublang la waaw saay-saay la te yu bëri yi muy def nii jaarul yoon te du dëgg yaa ngi dégg ba jamono boobu ñu leen di jéem a dëkkal fu ñu dëkkul mais anamu l'histoire les a donné raison saa waaye dëgg rek kay dëgg te mooy mujj moo tax Ousmane Sonko ma tuddee ko Cheikhul Chérifu Al Khalifa bu politique gu Sénégal waaw Ousmane Sonko mu sell mi mooy Cheikhul Chérifu Al Khalifa bu politique gu Sénégal te incha allah rabbi yàgg billahi wallahi watallaahi barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina feeñal dina dëggal te dina leeral li may wax nii askan bi ñëpp yeewu xàmmee ràññee comme man ni ma yeewoo xam ni waa ji tekkatu dil la te daf ñu teg dil Ousmane Sonko il m'a vraiment très déçu daf ñu teg dil saa waay dañ koy wax ci yàlla rek a tax Ousmane Sonko du ma ko saaga du ma ko xas yaa ngi dégg jamais de la vie doo mos a génnee vidéo ma saaga ko wala ma xas ko mais lu ne wax na ko fi Macky Sall moom lu mu doon wax Macky Sall saa waay man du ma fa sax àggax moom te teewul ni lépp lu may wax dëgg lay nekk ci yàlla rek a tax parce que je suis un lanceur d'alerte artiste rappeur activiste yaa ngi dégg di dénoncer ay injustice ak lu dul dëgg ba pare saa waay xoola di alerter di yee ñi nelaw parce que yow man saa waay man su ma waxee lu ne seen plateau bi ñaati yoon laa fi ñëw saa waay jamonoy xeex bi jamono yu muy metti jamono yu wax mettee waaw jamono yu wax dëgg jafee saa waay ñaati yoon laa fi teew di wax di défendre Ousmane Sonko pour intérêt général Sénégal mais saa bu ma demee ba ximmaliku yeewu xam ni waa ji mooy ballon d'or VAR Sénégal moo fi ëpp ay VAR détrôné na Macky Sall bu yàgg la preuve boo tapé Ousmane Sonko VAR wala le plus grand loolu sax du ma si àgg xam nga voilà nga gis ay vidéo VARam yu dul jeex kon yow tey see kooku man su ma demee ba yeewu ba pare ma maîtriser yoo xamante ni nii maanaam kii buggul kenn boppam kese la bëgg faalewul kenn lijjantiwul kenn est-ce que yaa ngi dégg mooy que ni maanaam même sama genre yi nga xam ni maanaam dañuy génn di wax dëgg si ñoo xam ni sax xëy na maanaam seen ay xarit la day jël xaritam yooyu protéger leen bëgg ñu sacrifier ñun moom wax na ko taxaw na nee na saa waay moom moo sélectionné ay vidéo envoyé ko ministre bi
ne ko lii baaxul si réew ñi foog ñu jàpp leen dëgg loolu du dëgg voilà mooy li ma la wax rek moo tax may la saa waay xoola buggul kenn intérêt boppam kase lay lijjanti ba pare yii la bëgg ay ku koy topp di ko sibooru naan kaa yaa fi nekk di ko màggal te saa waay gis nga nit ku baax tey say yow ki lay wax dëgg sax yéene la kooku xoola nga war a gën a mën a jàpp maanaam fonk ko ne kii kat saa waay ni may waxee dëgg nii maanaam te yàlla rek a tax kii topp ma maanaam pour di ma sibooru di ma dunguru pour sama bànneexu bakkan est-ce nii gur yàlla dëgg champion bañkat ki koy wax dëgg mu déglu xam ni kii li mu wax dëgg la kooku la war a gën a maanaam respecté kooku la war a gën a jox wàccuwaayam xam lu ma la mais non ñii di leen topp di leen dunguru xoola ñooñ nañu jël maanaam ñii ñëw ne maanaam kii lu ma munti def bëgg naa su ma deewee sax xoola yàlla naa ko ñëkk dee su ma deewee xoola yàlla na ma jullee di wax yu rëy yooyu wala naan ay man xar laa kii laay topp xam lu ma la ñooñ nañuy jël maanaam parce que ngay xam ni ñii jubuñu nit ku jub du def noonu te tey say xoola gis nga nit ku jub nit ku baax waaw déglu ma rek non danga may ma rebondir bàyyi naa la nga développer lu sori n'est-ce pas il faut nga may ma rebondir parce que Khalifa lan moo changé ci diggante bi ba nga taxaw nga ne Ousmane Sonko dala nax ñu gis la nga ne da nga dem rejoindre Tahirou Fall léegi nationaliste nga am na sax ñu ne encaissé nga xaalis moo tax nga génn mer ngemb parce que man damay wax li nit ñi di wax damay wax dëgg bi ñu ne waat jamono ji actuellement da nga fas yéene jàmmaarloog Sonko làq Jomaay donc bëri na ci question yoo xamante ne mi ngi ñëw ci sa côté te alors que même pas 2 mois yow Khalifa Rappeur toog nga fii nga ne carrément ku gëm Sonko nga ku gëm projet bi nga yàgg sonn ci projet bi sa papa yàgg soutenir Ousmane Sonko ainsi de suite yow toog nga fii ba taay nga ne Ousmane Sonko nitu dëgg la moo tax kenn bëgg ko nitu dëgg la moo tax naafeq du ko bëgg yow yaa toogaat fii nga taxawaat mel ni comme si que da nga weddiwaat sa bopp en fait su ma la déggee ni nga expliqué. waaw moo tax xam nga yow da nga ma posé question nga ni ma diggante président bi ak premier ministre bi xam loolu nga ma posé question si loolu laa doon argumenté pour wax la ni maanaam problème bi président deful dara président saa waay mooy kilifa yi moo ñu jiite ñun ñëpp xalif généraux yi sax moo leen jiite yaa ngi dégg. te président bi Sonko moo ko joxoon yi waaye bàyyil di ma wax ay joxoñ fii saa waay moom bu doon fal. waaw non mais waaye Khalifa dama ni yàlla mooy fal président. waaw d'accord léegi nañ dégluwante rek Khalifa ñëpp gis nañ ne bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye biñ koy def jox fichier 111 bi Ousmane Sonko moo ni Sonkoy Diomaye mooy Sonko am na wala amul fi la fekk. bien avant loolu yow xaaral bul dugg foofu non damay dugg non Khalifa Habib Sy la jox ay député damay dugg jël foofu Cheikh Tidiane Dièye parrainé ko. je moo suis tax may la libre bul dugg foofu. dinaa fa dugg boo fa ndax je duggee suis rek libre de poser ma ni une la question, Habib Sy n'est-ce pas? ak Cheikh Tidiane Dièye la tànnoon. waaw non dama ne Voilà. man libre naa poser question oui ou non kon kay bul ma wax bul dugg fii bàyyi ma poser question bu la neexee nga tontu bu la neexee bul tontu mais je vais poser une question dama ne bi parrainage yi tàmbalee ñëpp bi ñu waxee ni Bassirou Diomaye Faye moo yor fichier 111 ba ñëpp sentir ne parrainage bi mu ngi dox oui ou non yow Khalifa Rappeur génn nga fii campagnal Bassirou Diomaye Faye ànd ak Sonko nga ne carrément nañ ko fal ndax Sonko ko tànn vidéo yaa ngi fi waaw wala déet. waaw ok léegi da nga may nax ma tontu la du léegi. ah waaw voilà parce que boo nee ma bul dugg foofu. tey si ba pare noonu yëpp sax maanaam ay guddal la quoi su may wax ni maanaam ay Habib Sy la jox ay député am parrainé Cheikh Tidiane Dièye ba Diomaye fi 111 boobu noonu bi mu demee premier tour dañ ko kale du dëgg mu manqué woon ay parrain dëgg loolu du dëgg gis naa bërki Démo Ndiaye ñenn si ay seeni ay waxkat sax yaa ngi dégg naan xaw ma Macky Sall moo complété fiche parrainage yu Diomaye ñoom ñoo ko wax dégg naa seen ay waxkat di ko wax loolu nga xam ni loolu saa ay aveu la loolu maanaam ñoom bu ñu muusoon tuuti sax du ñu wax loolu est-ce yaa ngi dégg loolu seen gàcce la mais daal si gàttal yàlla mooy fal président laa lay wax ni yàlla moo ko tànn di ko fal comprendre na Sonko bu mënoon fal day fal boppam parce que Sonko boppam la moo ko ñor boppam lay lijjanti bëggul kenn boppam la bëgg bànneexu bakkanam yaa ngi dégg voilà dama ni la hey li ngay wax nii yëpp dëgg la man j'assume man du ma def nii naan damay dem di supprimer ay vidéo de jamais de la vie man li ma wax maa ko wax mais samay wax saa waay xoolal nañ ko déglu bu baax a baax. yaa défendre Sonko yaa génnaat défendre too ko loolu la. non xama la la. waaw non maa loolu yeewu ay waay yaa ko doon défendre too ko. macha allah alhamdulilah léegi ci Tahirou nga dem ci Tahirou ngay défendre. alhamdulilah du dëgg nationaliste yi wal arda wa jaala noonu la demee dama ni la
tey si tey xam nga lan. waaw non tey yaa rejoindre Tahirou Sarr bàyyi Sonko du loolu. wala du loolu nañ dégloonte waaw non ñu ngi dégloonte léegi yow ma ni la. waaw. alhamdulilahi rabbil alamin yàlla moo ma bëgg. sëlëm ma yeewu. comprendre da ngaa doon nelaw. waaw dama doon nelaw yu xóot di cauchemar te malheureusement looloo dal ay sénégalais yu bëri xam lu ma la. waaw moo tax yàlla ñu yàlla musal si ay affaire de tour ay affaire de xamb ay affaire de maanaam xama ay maanaam xam-xam yu ñuul yooyu noonu rek mooy maanaam affaire zoumaan yooyu noonu waaw yi nga xam ne dañuy dem ba ay Guinée Bissau di ko def yàlla ñu yàlla musal si yooyu comprendre waaw loolu baaxul mais tey say nax fa ngay xamee ni saawaay dëgg mooy mujj yooyu boo koy def bu ko ay groupe de personnes commencé xam rek yow xamal ni yaa ngi si yoonu yàqute te maanaam yaa ngi si yoonu tojle est-ce que comprendre na fii Sénégal xoola mun naa la limal ñu dul jeex xam nga sànq Cheikhul Chérif Al Khalifa laa la limal mun naa la limal ñeneen ñu dul jeex ñoo xam ni xoola ñoo fi ëppoon buzz ëpp fi bayre te teewul ni xoola yàlla dafa dem xoola ba weer leen maanaam feeñal que ni ñii newuñu si dëgg te incha allah rabbi xoola barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane Sonko dinañ dund ba ñun ñëpp Sénégal dinañ gis loolu xam ni kii newul si dëgg te incha allah rabbi xoola dëgg mooy mujj même bu dee ay at la si kanam sax dëgg mooy mujj comprendre parce que maam loolu alalu yàlla la dëgg alalu yàlla la fen jël na ascenseur bi dem bu yàgg àgg na ñëpp topp nañ ko ne waaw Sonko man mii sax juumoon naan Sonko mais dëgg mi ngi si yoonu escalier yi man si yoonu escalier yi saa waay xoolal la ma dab ñu mbëkkante yàlla yeema ma xàmmee ràññee xam ni kii dóorkat la si say neuf mun naa la jox ay preuve yu dul jeex yow tey si tey yàlla lan la wax si kasabu mooy wax lu dul dëgg tubaab bi naan kaa mensonge wolof naan kaa fen loolu kasabu day yëngal aras siège yàlla ji fen da koy yëngal yaa ngi dégg looloo gën a bon nee na nga xale bu ndaw sax du ko def asamaa nax magum jëmm muskalaf kilifa yow nga ni kilifa nga bëgg nga jiite réew mi am ambition di xëccoo naan da ngay nekk président est-ce que am nga ni waaw ngemb saawaay sa ay duguru ñëpp di wax di coow te yow saawaay yow doo wax katu dëgg loolu baaxul yàlla ñu si yàlla musal wax lu dul dëgg day yëngal aras siège yàlla ji loolu baaxul yàlla ñu si yàlla musal il faut nga wormaal aussi kaddu yi dama koy wormaal dégg lu ma la man du ma saaga jamais de la vie ma saaga never du ma saaga dëgg laay wax dëgg moo naqadi te dëgg posonu naa fekk la alhamdulilah ba ma yàlla yeewee ma xàmmee ràññee ne man kat dama doon nelaw xam lu ma la yàllaa ma bëgg rek yàllaa ma bëgg te yàlla yee na ma saawaay si ay cas yu bëri may wax ñu may saaga di ma dëkkal fu ma dëkkul yàgg saawaay yàlla ji atte na ñaata yoon saawaay nag ma woo di ma baalu àq naan maa si cas bi wax naa la lu ne dama la daan saaga wax la lu ne tuubal ma saawaay baalu ma àq ñaata yoon incha allah rabi bii fa lay mujj barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg léegi yow tey si tey saawaay Sonko temps Macky Sall lan lañ doon wax respecté wul institution yi respecté wul magistrat yi yooyu nga daan dégg ñuy wax mais saawaay tey il est au pouvoir moom mooy premier ministre moom si boppam moo tànn liste dem consulter ay nit consulter ministre de la justice Ousmane Diagne moom moo ko tànn ministre de l'intérieur bi fi nekkoon xaw ma nan Tine Augustin Tine tànn Mabouba Diagne dëgg loolu du dëgg ñëw indil jomaay xool approuvé jël leen nommé leen par décret loolu dëgg loolu du dëgg loolu ñoom sax wax nañ ko Sonko wax na ko jomaay wax na ko kon justice bu amee problème moom mooy responsable parce que moom moo consulté Ousmane Diagne te moom moo ko tànn dëgg loolu du dëgg mais la moo tax saawaay boo leen seetloo benn affaire yàlla boroom xel yi lay waxal xoolal li ma lay joxoñ waaye bul xool sama baaraam boo leen seetloo bi ñu rejeté rabat d'arrêt bi lendemain bi si la Ousmane Sonko commencé wax naan réew mi problème autorité la am mais Ousmane Sonko loolu saawaay bu waxee loolu boppam la ñëkk saaga ba pare saaga ñu ñun sénégalais yëpp parce que xam lu tax réew mi am na problème autorité yow yaay chef du gouvernement chaque semaine yaa ngi conseil des ministres mais bàyyi papa bàyyi te yàlla rek a tax nijaay loolu wax ko conseil des ministres nga lijjantee ko foofu nga am tuuti kersa si martyrs yi ak famille des martyrs ak ñun jeunes sénégalais yi nga xam ne ñu ngi souffrir ba léegi te ñun ñoo la protéger ba kenn sacrifié wu la 2021 yaa ngi dégg dëkk baa ngi metti saawaay sénégalais bi teel a gën a sonn teel a gën a ndóol boo respecté woon sénégalais bi wala ruus tuuti am kersa di nga ruus a taxaw publiquement naan réew mi problème autorité la am te yow sax yow nga naan yow wala sa ay nit naan yéen a ko fal président bi wala yéen a ko joxoñ kon waroon ngeen am tuuti kersa ak tuuti nite tuuti intelligence yooyu ngeen gérer ko en interne dëgg loolu du dëgg maam yooyu noonu da nga ko waroon gérer da waroon bàyyi ba conseil des ministres mu gérer yooyu noonu
mais rejeté nañ sa rabat d'arrêt rek nga génn saa waay di victimiser wu pour lan use askan bi use lan jeunesse bi jamais de la vie ñun jeunes yi yeewu nañ de xàmmee nañ ràññee nañ la preuve justice pour les martyrs anamu France di xiddeem ku dee yaa perte barki Seexu Tijaani ku dodoflu saa waay ba dee mooy xoola xaru li gars yi doon wax naan xaru la ñu naan non martyr la yii tey laay doog a gëm ni xoola xaru la ku dee xaru la yaa perte parce que xamul tax ana justice pour les martyrs mais yow saa waay Ousmane Sonko taxawul saa waay en tant que premier ministre si pencu ndaw réew mi assemblée ne loi d'amnistie bi ñun la bénéficier na Pastef mais bëggatuñu nañu abroger loi bi dëgg loolu du dëgg ba pare ne xaw ma ñun ñëpp ñu dem wuyu loolu Ousmane Sonko moo ko wax wala loolu bi mu ko waxee yaakaar naa ak léegi matagul adde wala mais léegi lan la ñuy xaar si abroger loi d'amnistie bi te mu taxaw dik ko askan bi du benn du ñaar si campagne yi wala boog Ousmane Sonko si gàttal xoola maa leen lancé défi boobu noonu affaire yi amul saaga amul xase xel bu sell la maa leen lancé benn défi xam ban défi nañu jël Ousmane Sonko lim ñu waxoon temps opposition bi ak bi muy nekk opposant lim ñu jot a wax ak tey bi mu faloo lan la si jot a def boo si limee benn lim si ñaar lim si ñett maa la lancé défi ni doo lim quatrième jamais de la vie du am saa waay Ousmane Sonko lépp lu mu diggee saa waay xoola boo limee benn lim ñaar sax da ngay càng da ngay am problème lim troisième mais boo limee troisième bi laa lay wax nii maa la lancé défi ni xoola munoo lim quatrième loolu boo ko defee saa waay xoola loo bëgg ma defal la ko boo bëggee ma raamal la saa waay xoola fii ba palais yaa ngi dégg ak sama drapeau vert jaune rouge mais dama ni la saa waay tey si tey Sénégal nañu bàyyi naa fekk baaxul de parce que gis nga lii nii yëpp saa yi suñu xaw lay mujj këpp la preuve bërki déemoo njaay fitna yu bëri yi saa waay kan moo si loru askan bee si loru famille martyr yaa ngi fii ba léegi di jooy seeni doom kan nañ si jox xaalis wala kan nañ si soutenir ana loi yi ñu digoon li ñu waxoon ana justice pour les martyrs bërki déemoo njaay moo tax Jomaay Fay saa waay président Bassirou Jomaay Fay gars yi dañ koy yab lekk dañ koy yab kase billaay dañ koy yab ndax bërki déemoo njaay bi gars yi di casse justice bi kan nañu fal ministre de la justice du Maire Yacine Fall boobu noonu élément Sonko la wala du élément Sonko bu ko nee defal dina def wala du def question boobu laa leen di poser loolu bërki déemoo njaay kase la kan nañ fal ministre de l'intérieur ainsi de suite remaniement yu mujj yi nii saa waay mais booy xool ay élément Sonko kase nañ indi du dëgg Déthié Fall àndul lax Sonko si campagne législative yi àndax moom campagne yëpp wala boo léegi yow tey si tey saa waay mais booy xool bi ñu falee Maire Yacine Fall ba léegi mais ban justice moo fi am nañu waxante dëgg ana justice pour les martyrs dégg naa le 28 novembre incha allah rabbi day dem assemblée nationale Ousmane Sonko maa ko lancé défi le 28 novembre bu demee assemblée nationale incha allah rabbi nañu wax déclaration patrimoine am man sénégalais laa de citoyen sénégalais laa am naa droit laajte dëgg loolu du dëgg voilà te en tant que nationaliste am naa fa représentant muy l'honorable député Tahirou Sarr maa ngi koy nuyu di ko cher di ko jox wàccuwaayam muy le président du mouvement des nationalistes le Sénégal au Sénégalais léegi yow saa waay Ousmane Sonko question yooyu noonu man saa waay citoyen sénégalais laa lay poser mooy maanaam sa déclaration patrimoine ndax génn na wala génnul su génnee ñun sénégalais yi fan nañ ko mën a gisee parce que bërki déemoo njaay moom avant ngay nekk député 2017 nga xam ni ñun bokkoon nañ si ñi la fal député jamono boobu noonu gisoon nañ sa déclaration patrimoine nga ni je possède une maison bâtie sur 2 étages sur un terrain de 220 mètres carrés 6 à la cité Kër Gorgui. Cette maison a été acquise en état de construction auprès de la SICAP SA. Je n'ai fini de payer qu'au mois d'août 2016. waaw mu ni Kër googu noonu mois d'août 2016 c'est la pare li mu doon fay si kër gi. C'est la seule maison que je possède à l'exclusion de toute autre au Sénégal et en dehors. loolu saa yi lu leer nañu la nee na ma am kër boobu noonu saa yi kese la am. 2 je possède une voiture de marque Toyota Prado version 2006, 10 ans, acheté en reprise en 2013. C'est le seul véhicule dont je dispose. te de yaakaar naa saa waay oto yu bëri nañ entre parenthèses tamit building administratif bi maa ngi koy laajte waale tamit fan la mujj building administratif bi nga xam ni daaw gis nañ ko moom Ousmane Sonko mu yëg ba ci kaw ba sénégalais yëpp saa waay naan
gars yi am nañ problème loolu dëgg loolu du dëgg loolu daaw kase la di sax waa ji Ousmane Sonko en personne moo yéegal boppam ba building administratif waaw ñu laaj ko loolu fan la mujj 43 milliards building administratif ak 8 milliards pour réparer les dégâts de Bamba Ndiaye SA loolu fan la mujj dañuy laajte en tant que citoyen sénégalais xuloowuñu xeexuñu waaw lii du réewande jàmm ak salaam la ak bëgg sa réew yasaay mu ni toi je suis titulaire de 2 comptes bancaires ouverts à la BICIS et au Crédit du Sénégal et qui se présentent à ce jour comme suit. Compte BICIS solde de 292 734 francs CFA maanaam compte BICISam 292 000 moo fa nekkoon. Je n'ai pas tenu compte de 2 virements effectués dans les dernières 24 heures pour un total de 1 072 000 car je n'en connais pas pour le moment l'origine. nee na maanaam boobu defal nañ ko sax virement si compte BICIS bi 1 072 000 waaw mu ni saa waay xama jëlu ko quoi mais compte crédit du Sénégal 0 franc Ousmane Sonko lii de la déclaré woon ñaari compte boo xam ni benn compte bi 292 000 la woon benn oto yaa ngi dégg Toyota Prado ak këram si de kër góor gi 220 mètres carrés waaw boo xam ni nee na Sicap SA la ko amee léegi yow Ousmane Sonko te yàlla rek a tax mais on réclame votre déclaration de patrimoine diggante 2017 ak léegi te yàlla rek a tax loolu mooy li ngi lay laaj le 28 novembre deuxième bi laaj naa ko sànq mooy building administratif bi fa la mujj troisième question bi nag mooy yow mi taxawoon saawaay ne dañuy abroger loi d'amnistie nga wax ko benn du ñaar wax ko waxaat ko waxati ko loi d'amnistie boobu lan la ñuy xaar pour abroger ko tey si tey ministre de la justice yaa ko tànn lan la ñuy xaar pour justice pour les martyrs ak justice pour nos milliards volés maanaam scandale yi jot a am waaw lu ne wax nga ko si pétrole bi. loolu yëpp saawaay Sonko nga koy kulim laaj juum Sonko laa koy laaj parce que mooy chef du gouvernement te le 28 moom mooy dem taxaw si pencu ndaw réew mi comprendre moo tax ñu koy poser question yooyu très solennellement avec respect xam nga voilà loolu am naa si droit wala aw ma si droit parce que xam nga maa am dëgg yi am na noo koy waxee di wax say dëgg gars yi ñuy jàpp ni non dafa réew du réewande de yow kase la xàmmee ràññee Ousmane Sonko man la ñëkk décevoir gàcce la ma teg gàcce bu amul fenn moo tax bu ma déggee Sonko sax damay déplané damay ruus waaw kon ba parce que doo ma am sonn gàcce la ba doo sonn parce que réew mi du ma sonn parce que sant yàlla la parce que mu tax tey lañ ko gën a bëgg nee nañ tey la leen gën a jaral non man loolu moo ma ci jaaxal di sénégalais yi yeewu nañ non mais li ñu nekk di gis ci réseaux sociaux yi moom non mais réseaux sociaux yi loolu yàgg naa ko wax loolu populisme la loolu terrain affaire meeting bi nag non mais terrain meeting bi yow nan la terrain meeting bi suñ ko nettalee seen gàcce la de nan mooy gàcce bi gisoo forte mobilisation bi mu militant boobu noonu saa waay militant bi boobu noonu parmi les fonds spéciaux 557 lettre baa ma liral la lettre est-ce que ñu saa si dañ ko dàq est-ce que dépense nañu la Khalifa xam nga commencé nañ ci liggéey léegi dama leen di laaj gars yi woowaat na fi yow bu ma ko sax wax man regaluma de waaye déglu ma rek Khalifa waaw waxal naa voilà ko man yuuxu regaluma uy ma amul ay lii laay bañ bu ma bañal dara sa yoon newul si man bu may am problème maa koy dund loolu sa yoon new si man sa problème de non déglu ma rek non man amul ay sa sérieux problème ngeen di def loolu yëfu naa fekk la non mais Khalifa man loolu aussi yéen du ñëpp ma da ngeen nangu di ko nga def toog ay ci maanaam plateau bi di ma sànni du ma sànni xeer de non dama ni la waaw non man j'ai beaucoup de respect envers vous du yow yaa may wax ay du ma war a wax ak lu ma dul wax barigo diwlin laa sottee ko il faut nga arrêter voilà boo bu sottee ko fekkee seen yooyu barigo ñuy def boo sottee ko barigo diwlin nga yemale waaw dama ni la man j'ai beaucoup de respect envers toi waaw ok am na yoo xam ne man du ma ko nangu ci parce que xam nga plateau yow maanaam da nga may jéem a tiiñal waaw non déedéet du cadre tiiñal de da nga wax ma ne la est-ce que am nga preuve ci li ngay wax aw ma droit poser question mais am naa ci droit waaw wala déet ma ni la maa man gis lettre yooyu boo ça ne xamante passe ni pas ak circulé man yow kii du passe du jàllaat man de Khalifa j'ai oui, beaucoup de respect nag envers yow man yenn yi du ma ko nangu voilà uy ma calmos quoi waa kay tew ma ak yow xamul ma la xëy na su may wax damay wax pour intérêt général Sénégal sénégalais yi dofuñu tey say bu ñu defee seen populisme wala maîtriser digital bi yor seen i faux compte benn nit toog commentaire nga foog ni 100 compte ñoo commentaire di la saaga yooyu ay populisme digital la loolu ay affaire de dictature en pensée unique la comprendre na xëy na maanaam élan boobu lay topp sax maanaam xam nga
mu siisuloo ma quoi xam lu ma la. waaw mais booy siisu aussi tamit da nga xam nooy waxee ak nit ki. boo siisoo loolu am nga ci plein droit mais munoo toog ci plateau bi bëgg am noo waxee ak man aussi du ma accepter loolu. am naa respect ci yow cela ne veut pas dire que da ngay toog naan ma ay bu ma dugal ci yooyu di yuuxu quand même. ça c'est pas du respect. ok nice léegi yow man tey si tey lu ngay wax maa ko gis sénégalais yëpp gis ko. d'accord amul benn bu dee maanaam ay preuve ak yooyu noonu preuve mooy maanaam xama lan benn photo boo xamante ni nii communiqué yaa ngi dégg boo xam ni ñun sénégalais yëpp gis nañ ko xam nga loolu maanaam boo ñëwee réagir naan maa am nga preuve mooy seen yooyu ñuy def la affaire dictature yooyu ñuy def non mais man j'ai le droit de poser une ok am nga droit waaw nice nangul naa la ko. am nga preuve te si c'était waaw dëgg booy bàyyil werante bi waaw d'accord naa uy ma nice xoola passé loolu quoi émission bi man may poser question c'est moi qui dirige l'émission n'est-ce pas ok nice mais dama ne la dépassé loolu ma wax lii wala ma wax waaw dépassé loolu bàyyil werante bi foofu man li ma lay wax lu leer la mooy xamal lan xëy na ok man mun naay waxee ni maam ngay gis sa bopp wala di jéem a def yu neex ay nit wala waree fa loolu yëpp man coono jidde Khalifa si fa teema baawti man moom gën man xola man dëgg bi laay dund loolu man saa waaji xola man dëgg bi laay dund mu neex Massamba mu neex naqadi Mademba don't give a damn about it dëgg bi dama koy wax yàlla rek a tax dama ni la ñoo gis 557 communes waa ji bind ne xaw ma ñëpp jot nañ 1,5 million ñoom jotuñu genre affaire yooyu noonu ba waajooju après ça dañ ko dàq xaw ma si Pastef bi ak xaw ma si beneen mouvement léegi yow saa waay seen terrain meeting boobu loolu rek saaga la si askan bi ñaata xaalis dañ si dépensé loo xam ni xajoon na si jeunes yi xajoon na si askan bi wala boog yow xanaa yow nga gis koo xam ni day maye ay bus yow boo maye par exemple 10 bus te yow sa salaire yow boo ko dajalee par mois matul 10 bus xaalis boobu foo ko jëlee. ah loolu man xaw ma ci dara nag de. ah mais ça mooy li ma lay wax moo tax ma la li fi amoon moo fiy daw ba léegi Sonko daf ñu teg dil te loolu macha allah alhamdulilah man nu ma si yeewoo. booy town yëpp yeewu nañ si nante yëpp sénégalais yi muy si région yeex feneen ak feneen. waa Touba. ñëpp yeewu nañ xam nañ ni maanaam waa ji daf ñu teg dil xam lu ma la. te yow tey si tey saa waay tey si tey. Khalifa jaajëf ay porteur de voix na ay lanceur d'alerte nañ. ma bàyyi la nga daaneel. moo tax bu ñu gisee dara yeewu si maam ni ñu doon sensibiliser di wax. waaw bu ñu demee ba yeewu noonu nañuy maanaam tuubee di jégalu ne dañoo juumoon. xam nga lu ma la waaw rëy baaxul ñun rëy ñu saa waay juumoon léegi nationaliste la. léegi yow tey si tey ñun wàccee nañ suñu bopp ba ci suuf tuubal yàlla ji ba pare nag tuubal bépp sénégalais ngeen. baal àq. dañu naxoon dañu tegoon dil. ah oui c'est la vérité. d'accord parce que suñu xamoon ni Sonko gaan moox gars yi ñoo yem 6 et 9. du musa demee nii saa waay. kon 2021 du ñu sax nekk naan dañuy xeex. ba naan dañ koy protéger xam lu ma la. du ñu génn si mbedd yi di daj lu ne pour protéger ko xam lu ma la. d'accord voilà léegi yow tey say na respecter institution yi. Jomaay kilifaam la même bu dee moom moo ko mag. Jomaay kilifaam la. te mooy suñu président ñun ñëpp. mandat nañ ko jox. xam nga maanaam nationaliste yombul. nationaliste yombul le boobu ba léegi yaa ngi wax say wax pour nekk nationaliste d'abord il faut être citoyen de deux il faut être patriote après ngay doog a nekk nationaliste mais bu dee patriote kase yow sénégalais nga lekk moo tax léegi ku jug ne patriote laa gisoo gaan xoolal si seetlu li ma la wax seen waxkat yu bees yi ah ay xawma les filles de mœurs légères yaa ngi dégg Khalifa temps bi mat na xoolal waa déglu li ma la xoolal ñëpp ñu ngi daw si naan patriote dañuy sóob bi muy naqadi démb ñu jël Sonko di ko yóbbu si kaso bi ñëpp daw di làqatu. ñun boobu nañ génnoon di wax. kon kenn gënuñu dëgg. maa ngi lay jaajëf baaxuñu. maa ngi lay jaajëf amul ngor nax amul kóllëre mënoo sax defar koñ. waaw banaan da ngay defar réew. d'accord waaw moom maam waroon na ruus sénégalais yi ba instant yi waxu nekk président 2029 sax dina bàyyi ba 2028. tombeex mu am bilan ne justice pour les martyrs mi ngi nii wàññi nañ dund bi emploi des jeunes def nañ si lii wax xam nga def bilan xam nga. bu ko defee gars yi nangul ko. mais amaguñu sax 2 ans saa waay lekkante bi nii si politique bi dafa salte dafa ñaaw. jaajëf mooy tax ñuy mer nii quoi. xam nga merci beaucoup mooy loolu di frustré am lu ñu naqari suñu temps. mais moo tax nga dem ci nationaliste salaam Sénégal jaajëf. waaw mais nag lépp lu ñuy wax yow sama jigéen nga sama waay nga da nga dem tur gi. xam nga sama waay nga mais terewul fii man moom boo fi waxee loo fi waxul wax dama la koy wax. amul waay da nga dem tur gi da nga dem tur gi. dama dem
Turquie man mission laa dem xam naa waaw mission nga dem. mission laa dem da nga la tegal si dibi ñay ay yàpp ñay da nga la defal dibi nga dóor si nii ñëw di xogaleeku gaan di balbalu bona may la booy ñun lépp lu ñuy wax la te yàlla rek a tax waa déglu lépp lu ñuy wax intérêt général Sénégal jàmm ak salaam ba ñu xulóowu ñu xeexuñu te duñ ay nitu fitna quoi ñun yaa salaamu yow yàlla toppee waaw déglu rek ñun yaa salaamu quoi comprendre waaw lépp nax li ñuy wax yar teggin jàmm ak salaam pour intérêt général Sénégal xam nga la waaw lépp naa lu si dëng ñun la ñu ngi siy tuub di si jégalu yesaay waaw Khalifa Rappeur noonu naa fekk yi nga si teg waaw làmmiñu askan wi waaw man la sumu waa ji muy buur yi si dëgg ak si jàmm ak salaam jaajëf le nouveau nationaliste jaajëf man moom léegi noonu laa lay woowee léegi Khalifa Rappeur wala le nouveau nationaliste balaa ci war a waaw alors toujours égal à lui-même mu nekkoon Khalifa Rappeur moom lañ dalaloon tey Sénégal c'est toujours dañuy am un réel plaisir di ko dalal maak moom nag suñu émission masta yomb nii lay demee saa su nekk mais bon c'est li mooy biiwu émission bi waxtaanee actualité bi ku nekk wax sa xalaat mention spéciale à la régie Grand Is maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci coordination bi Junior d'ici là portez-vous bien à très bientôt jërë ngeen jëf